yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. waaw waaleykum salaam Cheikh Moussa ñu ngi lay nuyu di la ziar say ami internet waaw comme ni nga ko waxee rek ñëw ci lu gàtt rek waaw dèjà mbirum borom ñaari tur yi xam nga ni coow li bari na lool. waaye nag lépp rek li ko waral du lenn lu dul bu ñu toppoon bëgg-bëgg population bi mbir yi du agsi fii ndax population bu Sénégal dañoo décider ni du ñu accepter mbirum borom ñaari tur yi ci réew mi ñu bëgg leen ko imposer ñu décider duñ ko accepter defe naa nag pour mu doon yomb aussi tamit yenn mbir yi bañ a agsi fii suñu gouvernement yi bu ñu si doon jàppale mbir mi du agsi fii tey ba coow li bari nii waaye malheureusement dañ dem ba àgg foo xamante ni askan wi léegi. ñoom ñooy fajal seen bopp xam nga ni ay almeeri jullit est-ce que damay joxe exemple rek tey képp ku mu doonoon ci ñun sa baay wala sa yaay wala sa mag wala sa rakk génn àddina ñu suul ko ci almeeri yoo yile ñu suul ko fa est-ce que da nga bëgg tey ñi ñëw dendale ko ak góor jigéen bi ku mu doonoon ci ñun tey jaral na la xeex ba dee waaye doo ko nangu mukk ndax jëf ji ñaaw gi mu ñaaw salte gi mu salte waaye tamit bon gi nga xamante ni góor jigéen bon na ko. aussi li gën a doy waar mooy yàq gi nga xamante ni daf koy yàq population bi ndax góor jigéen fu mu am foofu dañuy dem ba ci kanam ay nit dut ñu fa amati ndax góor ak góor ngeen baal ma ci kàddu gi ñaaw na trop waaye góor ak góor bu ñu demee bay nekk foofu moom mun ñu muusa ko waane ba doom juddu fa jigéen ak jigéen tamit ñi ki noonu kon dafa di mbir yoo xamante ni léeg-léeg boo koy imaginer sax yow salte gi muy salte doo ko mën a comprendre. waaw concernant nag ci wàllum diine dañuy wax rek la oustaz Hady Niass waxoon ci diggante saxaaba yi ñaar ca saxaaba yi la ñu waxoon rek mooy la gën a yella ci ñoom ñu yéegee leen ci bâtiment yi gën a kawe tàbbal leen ci suuf waaw bu ko defee ñiy dund maanaam ci jamono bi ñuy dund bu ñu xamee ni ñii ay góor jigéen lañ ñu yëkkati leen ba ca bâtiment yi gën a kawe tàbbal leen ci suuf loolu defe naa ni méttit mënu ko weesu ñeneen ñaar ñoom wax lu gën a pire mooy nañ leen taal benn yoon rek ñu tàkk jéppét ba jeex tàkk waaw te defe naa ni loolu kenn mënu si dindi virgule ndaxte ñooñu ñoo sësoon rek su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindeef gënu leen gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñooñu ñoo am position boobu ci góor jigéen ñun nag kon rawatina ñun moom daanaka ay simple citoyen lañ di jéem a sàmmante li ñu yàlla digal ak lim ñu tere kon nag ñooñu li ñu wax daanaka ñoom la ñuy rejoindre rek ca wax ji nga xamante ne wax nañ ko góor jigéen moom dóor ba mu dee rek ne kaña man daal noonu laa ko gisee loolu mooy si sama position dóor ba mu dee ne kaña te kaña sax bu ko gënee mën a seddale dee sax moo gën ndax baaxul tey baaxul ëllëg baaxul biir baaxul biti fépp fu mu nekk day yàq foofu. day yàqu ba pare moom yàq foofu rawatina suñu doom yi nga xamante ni dañ leen di influence di leen yàq boo des ndax boo xoolee léegi monde bi ñu bëree bëri dañoo tàmbali accepter góor jigéen te leen waral ko lu dul politique bi nga xamante ni ñu ngi koy def di ko jaaree ci ay nit yoo xamante ni ñu siiw lañu te fekkee nag nit dafa siiw ñu jàpp li mu def lu baax la rek ñu ngi doon suñu ndox si ëkk bu fekkee tamit alal daf ñuy jaral lépp li ñu jox ñu accepter ko rek ñu ngi dugal suñu bopp ci musiba ba tax na daal mbirum góor jigéen moom li ñuy def waa Kaolack li ñu def dama koy rejoindre bu baax a baax waaye tamit di ci kontaan bu baax a baax waaw parce que yàlla moo ko tere te yàlla lu mu tere bàyyi rek waaw maa ngi dégg nag yenn gars yi di jéem a layal affaire bi naan xaw ma ay yoon daf koy tere yu ma xamul waaw bu fekkee ni nag moom yoon li muy tere. yoon maanaam yoon yi nga xamante ni ay nit ñoo ko bind li muy tere dañuy jéem a sàmmonte moom ba duñ ko def waaye léegi ngan la yàlla mi nga xamante ni nag moo ñu bind yoon yooyu yi la est-ce que kon yàlla moom te war ñu ko jox àqam la mu ñu tere ñi bàyyi ko mais man daal suñu réew mi benn instant may xaw a jaaxle mais mi ngoog góor jigéen moom doon na kaña rek